salaamaaleykum ñu am mbégte ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi ñu ngi leen nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammad bismillah seet ñu wax ñii di ñu seetaan rek bu ñu fàtte bës cloche bi pour mun a abonné wu si suñu chaîne sëñ bi kii dafay laajte nee na moom dafa bëri ay trop day génn ci benn mbir rek dugaat ci benn bi ay jafe-jafe su bëri jafe-jafe su duggee ci lii rek ba foo ne jeex na mu dalaat ci leneen mooy luy waral loolu ak la moo ko si mën a dimbali. yooyu nag bi koy waral dafa bari léeg-léeg nga gis si nit koo xam ne ndeysaan bu ndaw a koy téye cat képp moo koy téye mooy waral jafe-jafe bi di bari léeg-léeg nag nga gis ki nit koo xam ne nag dañ ko móolu bu mu umu mooy am dara ba noppi fësal ko bu mu ëpp loolee dana waral après buñ la móoloo rek umu dalay yomb li koy waral nag base bi numéro 1 mooy ñàkk kaaraange ndaxte ndaw boo nekkee ci yoon war nga sàkk teel sàkku kaaraange gis nga ak as mbir lañ koy ñàkk tey dama lay jox misaal tey si misaal bu ndaw da ngay gis tey ku jëloon ab garage wala dara ibbi ko def fa xaj def fa gardien def fa lu ne ngir leen ñag gi ndax la fa ne bañ a yàqu donte ab bërëb la ñuy def noonu sàkkamtuma la ak yaramu doomi aadama ndeysaan mag mi dafa bind ne wërsëgu doomi aadama ak ndaal ñooyam bu xasee toj rek dootul baaxaat dootul defar waat te am na ci ñu bari ñoo xam ne dañoo tëj seeni mbir boo gisee mag ñi léeg-léeg nga gis si mag moo xam ne da ngay ñëw jalaal rek la lay jaarale wala mu jaarale la tabati ya daal moom la lay jaarale wala jalaal xam nga lu tax ku nu duma mën nañ la ci duma waaye kuñ ci defar dootoo yàqu waaw moo tax mu gaaw loolu gis nga fii jiite dafa doon baat boo xam ne mag ñi xam gi ñu ko xam ak barke gi ci yàlla de moo waral ku ne mën nañ ko caa ibbi dina am yoo xam ne dinaa ko maye képp koo xam ne bëgg na ubbeeku gu yaatu lool te dootul tëjuwuti ba ilaa yow mi di da nga koy jëfandikoo ni ma la ko waxee da nga ubbeeku sa wërsëg dina yaatu ba jaaxal la lii nag yomb na waaye nag nit ki na ko fonk te fullaal ko ndax li may joxe nii dafa doon mbir mu am solo mbir mu am njariñ da ngay fexe ku la bindal isa waqaatil waqe moom la lay bindal juróom-ñaari yoon moom la koy bindal daal di ci teg fii jii di xaar 111 daal di ci teg alam nasaraf 111 teg ci zuyna li naasi hubbi saawaati minan nisaay c'est de yàlla 111 waaye waqen yi juróom-ñaar lay doon gis naa ci yoon yoo xam ne 11 la waaye yoon bi may jàngale bokkut ak yoon boobu yoon bii juróom-ñaar lay doon nga jël loolu teg nee saafara si boo bàyyee ba jigéen ñi ñulug ceeb mooy bu ñu ñulugee ceeb def ceeb bi jël ceeb bi ñulug ko tey xam naa faa leen yëg yéen ak ñu koy bëgg xet boobu waaw seet li leen xeer rek waaw léegi bu ñu ñulugee ceeb ba noppi am na ndox mi njëkk muy tëmb noonu ci kaw ndox moom ngay ñaan jigéen ñi ñu may la ci nga tànq si lu tolloo kook dégg nga sotti ko ci saafara si daal di ci def maawul wérd musaka ak jaawiir nga jël loolu def ko ci xoot ko ba mu fanaan nga jël ko di ko sang juróom-ñaari fan gis nga loolu bés bu sangat gi jeexee ceeb tànk nit ñi ñu ngi koy ñulug di ko togg muy ñor ñu koy lekk noonu la sa wërsëg di mel ba ilaa yow mi diini te képp kuy dundee ceeb mënu laa jàpp ak ku mun ci doon nag na ngeen ko fonk bu baax a baax a baax isa waqaatil waqia 7 fois alam nasara 111 zuyna 111 wala 1111 boo ci def baax kii alam nasara zuyna fii jii di xaar 111 waqia 7 nga jël loolu boolee kook ndox mi nga xam ne moom la ñu liggéey ceeb ba mu tëmb nga tànk si ndox moom def boole kook maawu wedd musaka ak jaawiir nga jël loolu boole kook moom di ko sangu juróom-ñaari fan yow tëju jeex na ci yow demal dox ci say sox te lijjanti say mbir te xam ne tëju jeex waaye nag ndeysaan nit ñi xama léegi lu leen dal tàyyal dangay gis nit nga jox ko lu yomb te wallaahi ni nga koy joxee ni mu yomb day yomb ci moom te xamul ni ba nga koy jàng dangaa yëkkati sa alal def ko ci bu leen gis xam-xam yi nii ñu koy joxe mu yomb torop te nit ki du xam moo tax internet
ñu ngi wax rek waaye tubaab man contre ma ndax internet ki ko xalaat togg ko ci biir xelam jariñ na askanam waaye jariñ na sax lu sori ak askanam muy ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk si àdduna te ma ngi ciy jariñu ba tey waaw moo tax tey jii dama lay jox misaal nit day jàng dara ay at sonn ci lool yëkkati alalam def ko ci kilifa jàngal ko muy def émission ndaysaan ñu laaj ko mu yëkkati maye ko te yàlla rek tax te séntuwu ci dara nit ki jëfandikoo ko aajom fajoo noonu ndaxte nit ki tëju ay mbiram taxaw tey jii doone ko jëlal Abdourahmane ibn Awf amul lu mu ko jëlee te bëgg na dégg nga léegi doo ko wax danga koy jox yoo xam ne mën na koo jëfandikoo fa mu nekk ay mbiram ubbeeku ba mu gisal ko boppam nit ki nga xam ne nag tey jii nii tëjoom gii li ko waral yëpp am na ñoo xam ne nag njaalo moo tëj seeni mbir mooy dañuy taxoo sobe kooku mu ubbeeku tak du gaaw kooku nag dafa am lu ma koy jox ngir mu ubbeeku waaye na bàyyi loolee dégg nga doonte bàyyiwu ko sax lii ma lay jox nga koy jëfandiku da nga ubbeeku te doo tëju xam nga nit ñi yamuñ te nit bu mu nekk ci benn mbir la nga xalab ko moom laa doon wax gone gi ndeysaan yàlla daf ko nattoo daal bëgguma àgg foofu daanaka liggéeyam la moom liggéey la ko def man ba mu njëkkee ñëw ci man wax ma problème am ba nag wax ma li muy liggéey par guddi ndeysaan si jigéen mu ñëwaat xam nga rek boo nekkee tey téye tur ba ci yàgg mu ñëwaat ma koy ñaanal ma ci kii ba ci yàgg mu commencé di wax rek ma ne sama biir xel man la kan bay koy gisé man la kan ba koy gisé kii man maa ngi koy gisé sama biir xel te man mi est-ce que gën naa ko fas suñu borom dégg nga bu ma sama kurus gii jaay ma ne naa ko ñaanal donte la may fay sax taxul koo kii ma ñaanal ko yàlla dégg nga parce que yaakaar gi ma yaakaar ñëw waaw dama jekk saay sama xel ndeysaan ne yar man ma xaw a taayal ci tuuti si mbiram ma ne man la kan sax ba kuy gisé ndax loolu dafa jar a xalaat kon nit nu mu mën a mel yow mi nga xam ne yow tey jii ñëwal na la fàtteel na mu mel te xoolee ko jëmmi doone aadama yi la muy def bon naam baax na loolu yàlla la concerné ak diggante moom aw ma droit gisé kenn aw ma sax jot gi gisé kenn waaw man la kan may doomi aadama di gisé sama moroom doomi aadama te léegi looloo bëri ci jamono dégg nga kon fu mu mënti doon nit ki bu mu siisee moroomam dégg nga nit ki bu ñëwee ci yow yaakaar la rek dimbali ko te yàlla rek tax kon dama lay jox kii bi secret bi ki nga xam ne tey sobe moo ko tëj day wut sunguf yi ma koy wax day wut dimbali bu weex bi dafa am bu xonk am bu weex bu xonk bi kaaraange lii gën a kaawee dina ubbi nag ci nga xam ko waaye dimbali bu weex bi ngay wut bu ci uutee lu tolloo njëgu téeméer wala 1000 francs moom amul ay njëgu 200 francs man léeg-léeg mën na am nag si gars yi waaye da ci ut njëgu téeméer moom la ci ut dimbali bu weex bi bu ko uutee mu boole ko sungufu lay dóor saa yi maa ngi lay wax xam-xam bu garab gis nga ñaar yooyu mu boolee ko kaase ko ba mu jaxasoo mu boolee ko ndoxu taw nawet lañ nekk saa yi mu boolee ko ndoxu taw bu koy sangoo day ut bii 10 000 wala bii 5 000 mu sànni ko ci biir saafara si te moom lay tubbee sunguf si bu tibbee sunguf si du jël sunguf si la sotti déedéet sunguf si mu tibb si biir sungufu dimbali bi day boole ñaari mélange ko teg nii daal di ut ndoxu tawam teg nii buy day jël 5000 francs yi tey ci misaal ma yoroon 5000 francs damay naan nii rek tibb rek sànni 5000 yeeg dimbali bi sunguf si biir ndox mi dégg nga 5000 yeeg sunguf si lay sànneendoo ci biir ndox mi wala 10 000 yeeg sunguf si lay defandoo ci biir ndox mi jël loolu sangoo ko gis nga na dimbali di dimbali ñi garab gi tudd noonu lay ay mbiram di mel day dox ba noppi du sonn te nit ñi danañ ko jublu ak seen alal di ko ci dimbali te yàlla rek tax yooyu dafa doon yoo xam ne nit ki war na koo mën a jëfandikoo fa mu nekk ki nga xam ne nag cata ko tëj li laay war a suuli essayer lii lu yomb lool la uutal xobu sump xobu sump moom rek lay ut nëpp doy na mu jël ko baxal ko diggante yoor lay doon ak diggante tisbaar moom la koy baxal mooy diggante bi nga xam ne naaj bi day tàng ba sax maa xam ne ni kenn sump ku muy ndaw lu muy tiim du baat kenn sump waxtu woowu ndaw lu muy tiim si torox lay dee mbaa xam nga loolu day sonn rek waaye du am dara
tey waxtu woowu ngay jël mbir mi nga baxal ko xoolal yàlla li mu def léegi lii am na tookee tey defar fii moo tax asraar dafa garaaw. ndeysaan kilifa dafa ñëw ma joxoon ko benn nopp mooy fadada balaxu moom la nopp gi tudd ñi borom xam-xam yi xam nañ ko fadada balaxu nopp gi moom la tudd boo demee tey si téere bu mel ni Salman Siita da nga ko fa fekk ma ne ko da nga koy bindal ko nopp gi ne ko dugal ko ci soble nga dugal ko ci paxu duus moom mu ne ma paxu duus su ci dugg déddale ma ne ko déedéet man li ma déddale am na yu ñuy def si paxu duus am na yu ñuy jël def ko soble takkal ko neefere yi nit boole ko karaw xaj ak karaw muus taal ko ci salaba yoon am boo xam ne karaw ñëw lay ànd ak moom yoon bu bon la karaw néew ñu teg ko ci bañ ne ko ba xaatim bi ci karaw porton ko koy def du xaatim sax talsam la waaye talsam bi ni mu wëree la dégg nga yooyu sax bëgguma di dugg su côté boobu ndax dafa dangereux trop dégg nga te yooyu moom bëgguma man bañ ko ba dama koy wax ku ñëw ngir déddale demal xool keneen li may defee déddale mooy sama doom day naan sàngara mbaa day sàcc wala day agressé wala day tooñ ñu def déddale mu baax dégg nga yooyu dafa jar a def déddale wala sama jëkkër day njaalo wala sama jabar day njaalo nga déddale ko loolee du ko bëggati waaye di ko déddale diw ndax nit dina ñëw ne la sama jabar day njaaloo diw wala sama jëkkër day njaaloo diw fekk du jëkkëram du jabaram kiiwam la ne la sama jëkkër fekk ñaareel ba lay wax wala ñetteel nga def déddale nag tas diggante foog ni nag yaa ngi jaamu yàlla soo deewee fay ko dégg nga kon loolu na ci nit ñi bàyyi xel bu baax a baax tey loolu lañ lay indi loo ndeysaan di ñaan yàlla barkeel def tawfiix xéewal may ñëpp jàmmi xel ak jàmmi xol moo jar ñaan jërëjëf Moussa Moussa incha allahu rabbi comme ni nga ko waxee rek am na si yoo xam ne ni ku ko soxla su ñëwee ba si yow. xobu sump bi nag balaa maa fàtte damaa gaaw fàtte xobu sump bi na soo ko baxalee ba mu noppi. yoor la koy baxal waaye ma ngi koy sangoo tàkkusaan te waxtu woowu nga koy baxal di ko togg waxtu woowu fu garabu sump dalee ndaw rek. wala ndaw li ci ker du tedd. waaw du tedd de kon tàkkusaan la koy sangoo da koy baxalee yoor sangoo ko tàkkusaan diggante yoor ak tisbaar waxtu woowu kon bu ma wax ko ci français 10 heures jàpp 2 heures diggante boobu nga bés bu mu doon baax incha allah dégg nga waaw baax na ok adresse bi moom moo nekk yoor àjjuma nag gën naa tar ci yoor yi bu ko mënee def ci yoor woowu baax na mu gënati sax bu àjjuma bu demee ba tàkkusaanu àjjuma bokk na ci tàkkusaan yi gën a barkeel mu sangoo ko incha allah waaw numéro yi ñoom ñoo nekk noonu moo nekk 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 adresse bi moom moo nekk fële si Guédiawaye Golf Sud cité addition soo ñëwee si jumaa jëre incha allah rek numéro yi ñu leen jox boo leen ci woote ñu ñëw dinañ leen jël si ñu leen di jox rendez-vous suñu beneen émission waxtaan si xam-xam